bokk moomu ma wax ni ba ñu toogee ma laaj ko ni ko waaw ci tarbiya bi ma xam ni ci nga jaare sa jamono tarbiya boobu deful woon nit mu bokk ci ñeent fukki wali yu rawatina mu nekk xutbu zaman te nekk nga ko te xam naa tarbiya bi mu jaaree xam naa nombre usité bu mu daan def parce que Cheikh moo ma ko wax man Cheikh lu nekk wax na ma ko xanaa kay lu ma wax ak lu ma wax moo tax amul nitu yàlla bu ma mënul def ci yow waxtaan wax loo xam ne nit topp na lu junne at te xamul waaw te fekk na Cheikh Tidiane moom lu ma ca wax loo nag kenn mënul teeba du ma ko wax donte sax ñu bari duñu bëgg nga wax ndax dañuy bañ ñu ni leen xamu leen ko woon waaw lu ma ca wax loowul it kenn mënul teeba wax waaw waaye lu ma ca xamalul amul ci ñoom benn par benn lu ma ca waxul amul waaw ma wax ko mbokk moom waaw te mbokk moomu wax naa la ni moom bi muy dund Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif fekk na ganeegul àdduna ci shahada ma laaj ko ni ko li nga doon jàng ci secret ak nombre usité bi nga ko doon jàng def na ci tarbiya ay ati at ma ni ko sa jamono loolu ca xadara ba lan ca bindoon deful woon nit mu bokk ci ñeent fukki wali yi ndax am na beneen tur boo xam ne moo opérationnel woon jamono jooj waaw yow jàng nga ko ba nekk xutbu zaman loolu ko def mu ni ma cofeel ci leeru Cheikh Tijani Chérif mu ni ma bi ma ko séenoo ba xam ni mooy xutbul maktum ca laa def sama tawasul ci moom sopp ko ba ca guddi ga lañ ma décoré def ma xutbu zaman waaw te boobu Cheikh Tijani ganeegul àdduna de waaw pour wax la kon moom gisu ko nii gisi shahada comme nun ni nu ko xamee waaw kon moom ci côté roxaani yu la ko gis wala ci côté nuraani yu waaw mu ni ma ca laa def tawasul ci moom ca guddi ga waaw sopp ko def hadiya la ma zikroon yépp ca at yi ci moom waaw mu ni keroog lan ma décoré ba def ma xutbu zaman ña toppoon yoon ba yépp ba ñu ñëwee fekk ma may siège te dëgg la waaw te suufi bu mag la te mystique la waaw pour wax la ni yooyu yaa ngi ko mën a amee ci ëttu Ahmad Tijani waaw waaye yaa ngi ko mën a amee ci zikr par excellence di salatul fatiha te pourtant demul woon ñu jox ko waaye gis nga ceeñeeru salatul fatiha fekk si na ko fa mu ne waaw ceeñeeru salatul fatiha di lumière fekk si na ko fa mu ne